dal leen ak jàmm yéen ñuy topp seen YouTube Buzz M TV Sénégal actualité bi nga xam ne nag moo am diggante Ngaaka Blindé ak Arab Akhlou Brick Paradise sayfa bi nga xam ne doon nañ ko amal mu nekkoon ab improvisé dañuy wax nag suñu xalaat li nga xam ne gis nañ ko si sayfa bi nga xam ne doon na am kii di Adamo sax daan na si dikk lim si wax moom it waaye suñu gis-gis mooy que ne nag kii di Ngaaka Blindé démb sayfa bi moo gënoon a nekk Ngaaka Blindé moo gënoon a nekk à l'aise buñ ko mënee wax démb grand théâtre bu ñu fàttee que ne kii di Ngaaka Blindé nag dafa yàgg sayfa dafa yàgg def li nga xam ne moo di improviser maanaam di gis dara rek nekk si di si wax loolu moom Ngaaka ñëpp dañ ko koo xamee si la jàngi rab sax mën nañ ne bokkul ak ñi nga xam ne ñoo di waa Akhlou Brick xam ne kuy déglu hip hop Galsen yàgg ko suivre xam nga ne ñoom ay freestyle nii impro xam ne wuñ leen ko ñoom nag am nañ culture surtout ki nga xam ne moo di Dayza dafa am culture sa hip hop Galsen bu la bindalee mën nga signé mais nag lu dul loolu si jàkkaarloo sayfa improvisé comme back to back wala comme niñ ko doon defee Dakar sa ndey sayfa foofu buñ ko waxee rek seen xel dina dem si Dip Doundou Guiss jaar na fa moom it ay Karim Xurum Xaq xam nga ñoon dañu mën impro quoi boo xoolee Ngaaka nag loolu domaine am la quoi moo tax démb sayfa bi bu ñu waxantee dëgg rek moom waaw xaw na bàcc ki nga xam ne nag mooy Ara donte nag Ara ñëw na daal di def nag surprise ndax ñu bëree bëri dañu fogoon que ne kii di Ngaaka Blindé bu jàppee kii di Ara daf koy fej yu metti waaye sax gisuñu loolu ndax ñoom ñaar sayfa bi maanaam xaw na nekk 40% mën nañ ne wala 60% 40% pour kii di Ara ndax nag joxe na quoi ak lu mën di xew rek joxe na mais nag ba tey dawul kii di Ngaaka Blindé xalaat bi nga xam ne nag am nañ ko si sayfa bi nga xam ne doon na dox si diggante Ngaaka Blindé ak Ara léegi nag dañuy laaj ba xam Ngaaka dafay sóoru ki nga xam ne moo di Dip Doundou Guiss wala dafay xaar mu nekk tamit beneen sayfa ndax kat gars yi instant bi moom porte yi ubbeeku na promoteurs yi ñu ngi ñëw waa lii nag business la quoi te rapport yi dañ siy gis seen bopp tamit quoi donte nag am na ay melomaan yoo xam ne liñ doon xaar gisuñu ko nag démb ñoom it parce que dañu gis que ne affaire yi moom business la rek mais nekkul sayfa bi nga xam ne nag moom lañ ko xamee comme back to back waaye gars yi démb moom defuñu fa lu extraordinaire quoi si yenn gis-gis yoo xam ne nag lenn si ay melomaan ñoo ko wax.